bihi qtado ci ndigalu Serigne Babacar Sy Mansour xalif général des Tidianes Serigne Maodo Sy Dabakh ak mboolem jabootu Cheikh Seydil Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu Thierno Bachir Tall ak mboolem jabootu Cheikh Omar Foutiyou Tall radiyallahu taala anhu ci présidence d'honneur de Serigne Mouhamadou Mansour Sy Djamil ak ci teewaayu Serigne Abdoul Aziz Sy ibn Serigne Sidi Ahmed Sy Babacar daïratul muhsinina wal muhsinati ànd ak fédération al muhtadina bi ëmb mboolem daayira yi aju ci Serigne Sidi Ahmed Sy Babacar ñoo yëgal ak diwoo jullit yi ak mbokki taalibe yi ci gàmmu Ndakaaru 2025 waaw gàmmu Ndakaaru 2025 gi ñu jagleel Cheikh al Khalifa Ababacar Sy radiyallahu taala anhu di ci rendre hommage national sunu Serigne sunu wasila Serigne Sidi Ahmed Sy ibn Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu jàpp nañu ko vendredi 14 février 2025 ca Gueule Tapée janoo ak jumaa ji ki ko fas yéene firi di Serigne Idrissa Diop feggoo ak El Hadji Abdoul Aziz Mbaye ci teewaayu Serigne Mansour Sy Djamil Serigne Abdoul Aziz Sy Ahmad ak mboolem jabootu Cheikh Seydil Hadji Malick Sy imam yi muxaddam yi kilifa diine yi ak aada yu Ndakaaru dinañ ci rendre hommage El Hadji Mamadou Faye Bili imam Mamadou Ndiaye Mot imam El Hadji Malick Diagne de la grande mosquée de Dakar radiyallahu taala anhu gàmmu Ndakaaru 2025 bés baa ngi noonu ajjuma fukki fan ak ñeent ci weeru février 2025 ca Gueule Tapée janoo ak jumaa ji Serigne Idrissa Diop fas yéene jàkkaarloo El Hadji Abdoul Aziz Mbaye ci teewaayu Serigne Mansour Sy Djamil Serigne Abdoul Aziz Sy Ahmad ak mboolem jabootu Cheikh Seydil Hadji Malick Sy vendredi 14 février 2025 ca Gueule Tapée janoo ak jumaa ji Inch'Allah un événement à suivre en direct sur Asfiyahi TV. kuko bil abda ima